tabarakallahu toog ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ci jëf ju réy ji mu jëf tey ji ci ndog yi mi ngi ni ñu indi ko tabarakallahu démb lañ ko doon waajal ci guddi Baye Fall yi di waajal ndog yi tey ji ñu ngi nii agsi nañu ci jàmm indi ko indi ndab yi tabarakallah xéwal yi ànd ak giléem gu mag tabarakallah ak nagu mag woo xam ne loolu dañ koy waajal rek ndog yi ci kanam kon sëriñ bi noo ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu te wér mbokk taalibe yi bég nañu sant nañu xol yi sedd na guyu yàlla na yàlla wéral la te yàggal la nga yàgg ànd ak donga yi liggéey bi ñu jëkk ndigal ba kenn du ci mën ngatun maam Cheikh Fall barke fasaayid yi xanaa nu barkeelu ay bayit rek siyaaree la ko ci jotaay bi barke Cheikhul Khadim a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa allamaka ma lam takun ta'lamu wa salal al-haqq min al-haqq al-mubin li khaba ma bana wa ma laysa yabin adamani ma kana qabla al-khalqi من كان لي بكرم وطلخ لم ينوشاتي جالب النيران أو جالب العارين في الخسران لم ينوني ضرر نار الدنيا واغتسل الباخي بخير سنيا ملكني ما لم يبيعني وخاد لي بقاء بالمن كرامتي كتاب من رفعني به إلى الجنان مصنفعني ما مماتا قد نعى نفوسا ولسواي شاخوا تنفيسا إلى سوى نحو جاء الموت نا نفوس كلها بفوت لم تنوني مخدمات الموت وقد رفعت بالبقاء صوتي موت الذين كبدوني بدلوا من موت نفسي ما نعاني جدل ترشد الموت بقاء أبخاني الله لوجه الله كفاني الباخي مما تسرمدا وببقائي يسر أحمدا نفاني ولم يدرني ولا يدرني كل علي أولا ترساني الأمراض والممات بقاء آسمي من السماوات علمني بقوله إلي البيت رافعا بي المرديا لا شك في كوني بالأمين فيه وبالكتاب والأمين ملكني الأمين والأمين كتاب باخ جاءني تامين demel ci ay maam Cheikh Ibra war nga amee jaam nga jaay ko jox daam faal sa fal dafay des Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina Fall Cheikh Ibrahima Fall yaay lampu yoon wi yaay buntu yoon wi koy bañ ci yoon wi Fall say mbir du am tus Cheikh Ibrahima Fall da mel ci ay maam Fall war nga amee jaam nga jaay ko jox daam sa fal dafay des Cheikh Ibrahima Fall Baay Fall yi lay raamal ñu ko ndeg ak jaam yaa am njëg sa kër daam Fall sa fal dalay fës Cheikh Ibrahima Fall bu ko gi ñëwee day toggi boolam di bojji toolam jibbal boromam Fall tey lekk aw bés Cheikh Ibrahima Fall lañu ko may ba julli wa ci waa këram
ba du ca dal ku ko weddi ko kala yërëm Cheikh Ibrahima Fall islam da ko gërëm ba far goreel ko ak ku mu àndal ku ko weddi gis ko Cheikh Ibrahima Fall yow ku la gëm adduna bi coonaam jeex na ëllëg yawmal xiyaamati day mucc te loolu neex na Cheikh Ibrahima Fall yow ku la gëm julli na julli juróom woor na weeru koor natt na asaka Fall yow amoo morom xemmeem la man moo tax Cheikh Ibrahima Fall ma doon sa baay Fall fawu ci dunya Cheikh Ibrahima Fall yaa may suturaal Cheikh Ibrahima Fall Fall ñaga xam naa na yaa tax nu jëriñu ci Seexu Bamba Fall ñu la jiitu xamuñu Cheikh Ibrahima Fall yow yaa nu xamal daam Fall yaa nu terewoo naam yaa sos fa kër daam Fall raam jébbalew sas Cheikh Ibrahima Fall sa raxman ak Fall maqaama ak aal te def ma cëslaay Fall may mbaar mu dul Cheikh Ibrahima Fall cofeel bu dul giin Fall may ma akum koom ma xëy di dox ba dab mboolem góor ña daan fes jërë ngeen jëf mbokk yi kon nag noo ngi leen di tàggu fii xam naa ba beneen comité incha allah di ànd ak Asnal Khadim TV télé bi liggéey Serigne Touba ci nam gën a sell di topp jeexitam yi ak mboolem gaa yi baax di ko toppoon rawatina Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridina ki nga xam ne mooy buntu yoon wi di Lamp Fall Babou Mouridina yàlla dañ ko teewe at yu bari ci daraje Cheikhul Khadim wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin barke Cheikh Khadim jërë ngeen jëf